dugal arrêté dugal arrêté dugal billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmani rahim wa man biha daxala fi amrin fala yakuna xaiban wala munsafila nasartani fa innaka nasiru mahawta ay bi innaka albashir summa salatu ala almuxtaari min mudarin xayril bariyati min baakin wa mubtasimi lil Mustafa kulliyati kulla sana mathan salatan wa hababil hasana ya rabbana habli bi haqqil kawsari yumnal hayati wa ujri kasiri amin rajawna ila naar fal li jannati kawsara sharifun karimun inda tuba wa kawsara. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, biirum réew ak bitim réew, Sëriñ Amdi Xadi Faal di jëwriñi maam Cheikh Ibrahima Faal moo yëkkati ak cant ko ànd ak ngërëm ànd ak ko ñaan ak xol bu sedd ak xel mu dal teg ko ci loxol yoxoy ñaari rakkam yii toog di sëriñ Mbàkke Faal mu baax mii mu sëriñ Moodu Moustapha Faal moom nag sëñ am dee ma noon Moustapha man ko Faal mu ni ma ndax xam nga sëñ Mbàkke sa baay Moustapha boobaak léegi mat na fanweeri at ba ñeent fukk booba miinante wunu man ko kooku di Faal mii lu ma ko mu ne naa nga xamante moom de ku baax la de kon nag sëñ am di ko di Faal ni baax nga ak rakkam ji baax ji di sëñ Fallu Faal moom Sëriñ Asan Faal ñu naan sëñ Fallu Njaaña ak seeni doom ak seeni rak Alaaji Faal mu sëñ Amdi Xadi Faal ak seeni rak ñu ngi ci mu ngoog Faal ba loola amee tey nag nu am ab sang du gan ab sang la sëñ Muudu Maamun mooy waajuram kon ci kër gi la ñaari yoon kon sëriñ bi am na lu sa menn maam mii waxan maam si Ibrahima Fall yaa nu fa féete tey ba noppi kii nga dendal ba noppi suñu taa Fall sa maam ngeen bokk ko muy sa ndijaay nga def sangam sëñ Moustapha Fall dey sëñ Mbàkke ci lu wér alxaqu saabitun wa amal baatilu wa in ala fasaiqun wa saafilu sëñ Modou Moustapha Fall Daaru Salaam la gane jamono gii rek gii dong de 1893 ba mu demee ba 1901 am juróom-ñaari at ko baax ki ni ci géej gi ci dirin si la ñibbisi def télégramme
ni maam ci Ibrahima Fall Moustapha Fall jox ko sëñ gaawaan sa maam ci Ibrahima Fall jël sëñ Modou Moustapha Fall jox ko sëriñ gaawaan ci ndigalu borom Touba Xaadimu Rasul sëñ Modou Moustapha Fall sëñ gaawaan jël ko teg ko ci loxo sëriñ Layfu Sill woy juru sa njëga Sill mii di yilimaani Daaru Salaam tey sëñ Layfu Sill moo jàngal sëñ Modou Moustapha Fall alquran moom sëñ Modou Moustapha Fall saa baay ne na ma sëñ Moustapha Fall ne na ko bari na garab yu nekk diggante Daaru Salaam ak gaawaan te man Moustapha Fall maa ko jëmbat suuxat ko ci sama loxo ba mu deg kon kër gi sa kër mu yore ko ba 1907 boole liggéey ak jàng moom sëñ Moustapha Fall ndax moo waral mu doon jëmbati garab di suuxati garab boole liggéey ak ñu di ko jox ab dars muy jàng alquranul karim sëñ Layfu Sill di ko jàngal ba 1907 1 ba 7 muy juróom-ñaari at la ko fa jële mooy borom Touba samaam Cheikh Ibra Fall lijjanti këyit wa ko jëlee gànnaar 1907 indi ko Jolof te ku baax ki fu mu mës a nekk ci réew mi maam ci Ibrahima Fall la koy dalal te jamono booba galfan na mu daal di recruter nag njobootam googee loolu seen sama soxna Mor Fall mu sëñ Mor Talla moo ma ko wax ne bàjjen Faat Fall Cheikh ma ci ànd na ko wax nee na ba loola amee sëñ Modou Moustapha Fall këram gii ci ngumba ci la toog daal di woo sëñ Fallu Fall ab taawam mu ñëw mu ne ko toogal mu toog mu woo sëñ Modou Moustapha Fall sa maam ma ja topp mu toog mu woo sëriñ Basiiru Fall doomam da ja topp mu toog mu woo sëriñ Momar Talla Fall doomam da ja topp mu toog mu woo sëriñ Asan Xëri Jóob magi sëñ Mbàkke Fall mi ñi la tudde mooy taawu maam Xëri Jóob mooy magi sëñ Mbàkke mu toog mu recruter mbooloo moom mii jox leen sëñ Touba ñu dem ci yéen Jolof ñoo ko dalal lii moo tax sëñ gaawaan delloo ko maam si Ibrahima Fall babu kon ci si kër nga nekk kon Mbàkke sëriñ Mbàkke mii ak sëñ Fallu mii ak seen doom yi ne nañu kàddu gi moom kon yow lañ ko adressé muy nuyoo sëriñ bi kon Mbàkke kon sunu kilifa a ngi nii te it sëñ Mbàkke la sa wajur bu baax waxan de maamam kees gii la ko waxee wan kees gii kon moom mii bu ñëwatee nag bokk ca loolee kon nanu koy bàyyi xel ndax ku baax ki sa maam ju tedd ja Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbàkke alayhi salaatu wasalaam radiyallahu taala anhu dafay bàyyi ko 1945 ba mu fi bàyyi ko 1945 Sëriñ Fallu Mbàkke jël xilaafa gi 1946 Tabaski ñëw ba Tabaski ñëwee Sëriñ Fallu Mbàkke daal di sas sëñ Modou Moustapha Fall ni ko nag ma indil juróom benn fukki Tabaski ay gàtt yàlla dogal jamono booba nag gàtt mu amut soo aman million it doo gis xar moo jënd doo gis aw béy doo gis dara sëñ Modou Moustapha Fall tàmbalee dajale juróom benn fukki gàtt yooyee diggante Njaaréem Mbàkke Bawol Kawsara Gojo Ngigis Gébbu Dar Rahim fépp Tabaski ye matut sëñ Modou Moustapha Fall sa maam di wajuru sëñ bii ñëw kees gii daal di ne nañu ma dajaleel Baay Faali kees Baay Faali kees nag yàgg nañoo am jom ñu daal di dajaloo nii ngeen dajaloo mu ni yéen Baay Faali kees da ngeen a bëgg a Tabaski ma jéeg mooy bañ a Tabaski man Moustapha Fall wala déet ñu ni déedéet Fall mu ni man Moustapha Fall day juróom benn fukki gàtt yi nga xamante ni sëñ Fallu Mbàkke sama sang bi mi ngi ma koy laaj su matul man duma Tabaski ñu daal doo daggi buumi xar yi indi ñu waññ ba ne ko Fall lim bii ci kees ak lim ba ca penko Njaaréem ak la ko wër bu ñu ko boolee dina mat ba ëpp mu ni yégg leen suuf ma wax ak ñoom man saa baay yoroon kaddu sëñ Moustapha Fall
Jibril Seck bay Dakar ñëpp yegg suuf sëñ Moustapha Fall ni ak càng genn la ak càng genn la borom Touba jël na ko ak waa këram ak taalibe rek moo fi des ku ñu ko jël wacc la ñàkk nga daa ñu tàllal mu ñu tëfli kon taalibe googee moom la ñu dese càng gi nag yaa bokk ci waa kër borom Touba fii tey yaa fi borom Touba waaye nag yal na yàgg sa ndijaay yii di say jaam ñu nga lay ñaanal fan wi yokk ak wér ndax nit moom bu amee alalam feeg mi ngi dem di nemmi ko ja alal ji rek alal ji moom am xelam dina dal dina xam ne am nguur du ci yomb Mbàkke fan yu gudd ak wér gi ak martaba bi dolli ko bu baax a baax a baax a baax a baax a baax kon nag bu loolu jàllee sëñ Omar général dafa waxal ni mbokkam mu baax mii dafa am lu mu bëgg a jébbale sëñ Ibrahima Mbay sëñ Ibrahima nag ci gàmm gi dégg naa lu mu waxam sëñ Omar général ni ko dama bëgg a doon deuxième général man nag am na lu ma fi fekkan loo xam ni fekk na fi mag ñii waaye fekk fi ndaw ñi booba ku ñu wax Moustapha Cuun jàngkat ñu ko cuun silmaxa man a jàng lool booba jàngkat yi moo ci jiitu booba jàngkat yu ndaw yi ku ci sabaat neex nga mën a jàng da ngay fexe ba neexal ko seral ab xolam su la nee am nga licence faaw ñëpp dégg la ba da ngay gis jàngkat bu ndaw boo xam ni baatam day neex ñu ne kii kay fu mu yendu wala fu mu fanaan cuun dootu fa ñëw mu cuugar yi mu ne nangu naa ab licence am tuuti ngay dox kenn dootu ko dégg yow nag bi nga nee dama bëgg doon deuxième général sab licence yaa ngi koy jënd moom mii bëgg jënd licence am nag indi addiya ju jëm ci liggéey bi ñoo ki jox kàddu gi mu leeral nu mu ñëwee sëñ Ibrahima Mbaye sëñ Moustapha Sylla bisimilah